أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه شوي الرضوان والتمكين mbokki jullit yi mbokki Sénégal mbokki ahlu tasawuf asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala di julli ci yonenteem bu tedd bi muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim di yeesal sunu njëbbal ak sunu taalibe ak sunu cofeel ak sunu bëgg ci Mawlana Cheikh Ahmadu Bamba Sëriñ Tuuba abdullahi wa xadimi rasulihi moom la wax moom la doon. ñu ngi koy yeesal bu baax di yeesal sunu bëgg tamit ak sunu wormaal ci moom waxtu wu nekk saa su nekk te ñaan sunu borom mu duñu dolli bëgg googu ñu ko bëgg ci waxtu wu nekk saa su nekk. xam naa bala may dugg ci waxtaan wi may fàttali ne sénégalais yépp ak mbooleem fu waaye nekk ci àdduna bi ne li nga xam ne mooy sunu loi bi nga xam ne moom lañu gëm nga xam ne sunu constitution ci lay dox ci wàllu imaan ci wàllu xel bu mën a doon suñu gis-gis suñu yëg-yëg mooy ak suñu pas-pas moo di ne kum neex nga gëm kum neex nga weddi waaye daal li nga xam ne moom leen di siñeen mooy lu ko waaye weddi moom ñu gëm ko moom sëriñ bi, lu ko waaye bañ ñu bëgg ko lu ko waaye contre ñu seet contre gën am toll ñu nangul ko lu ko waaye añaane ñu seet añaan gën am toll ñu apprécier ko sëñ bi ci nangu lépp lu muy wax ak lu man di doon. kon ñi koy bañ bay ba ñu noppalu, ndax luñ ko gën a bañ ñu gën koo bëgg. waaw luñ ko gën a bañ ñu gën ko koo bëgg, ndax bañ kooku ñu bañ sëriñ bi ñoom moo ñu gën a puus ci ñu bëgg sëriñ bi te day gën di yokk. ndax sëriñ ba mu jógee rek la am ay noon yu bari, ba mu liggéeyee ba liggéeyam bi sot tamit wax na ne am na ñoo xam ne ni ma yàlla def neexu leen. kon loola daf ñuy wan kiimaanu sëriñ bi ci ne moom lu mu bind rek boo guddee fan danga ko gis. waxoon na ne am na ñoo xam ne ni ma yàlla def neexu leen. loolu nag ba mu koy bind xamuñu ko woon, waaye léegi ñu ngi koy gis nañ ñoo xam ne ni yàlla def sëriñ bi neexu leen. loola dañ cey sant yàlla ndax dañuy doole ak bëgg sëriñ bi. ñun dara mënuñoo tey ñu bëgg ko. ku yor say saagaag say xasteeg say jëwteeg say yàq derek say yéefarloo nit ñi, loolu sa affaire la, day tax ñu koy gën a bëgg rek. waaye bëgg googu du yem ci sëriñ bi, day jàll ba ci ak njabootam, ba lépp lu sant Mbàkke ñu bëggaale ko. lépp lu sant Mbàkke dañ ko bëgg ngir sëriñ bi, ak képp koo xam ne dereti sëriñ bi mi ngi daw ci sa yaram, ak képp koo xam da ngaa dëkk ci dëkkam bii di Touba, ak képp koo xam da ngaa dëkk Sénégal fii nga xam ne fi la daan dëgg tànkam bi ci suufu Sénégal. képp ku fiy dëgg sa tànk boobu yi te nangul sëriñ bi dañ la bëgg. waaye Afrique gi nga xam ne fi la féete woon, nga tàmbalee Afrique centrale gi ba ci geneen Afrique gépp dañ koy bëgg. ba képp koo xam ne asamaan saa ngi lay tiim, nga xam ne sëriñ bi asamaan si daana ko tiim, asamaan sos di la tiim ba saa di taxaw te ngay ab jullit te bëgg sëriñ bi, ñun bëgg nañ la. waaye képp koo xam ne yaa ngi dox ci suufu sunu borom si te nangul sëriñ bi, bëgg nañ la. ak koo mën a doon newuñ fa di ko xalaat ba di seet nu mu demee. képp koo xam ne yàlla def sëriñ bi neex na la, ñun bëgg nañ la tàllal nañ la loxo. waaye képp koo xam ne yàlla def sëriñ bi neexul ak koo mën a doon limuñ la ci dara, amul lu lay limaale ba lu lay bàyyi wàlla xel. koo xam ne njàngaleem Sëriñ Tuubaa doy la, foo ma di nekk ci àdduna na nga yëg ne ëmbaluñ la lenn ci suñu xol lu jëm ci ak mbëggeel. loolu dama koy wax mu leer. comme naqari sa affaire la, comme neex alhamdulillahi rabbil alamin. koo xam ne li Sëñ Tuubaa di jàngale ak ni Sëñ Tuubaa mel ak yoon wi mu jaar neexu la, amut lenn lu lay dencal, amut lenn. dañu maanu ci yow maanu goo xam ne mut la xan ci côté yépp. waaye boo ñu tooñee nag ñu fayu. soo fi waxee lu lënt ñu jubbanti ko. soo bëggee réeral nit ñi ñu wax nit ñi yow ni nga mel. kon ku bañoon sëriñ bi baa nga koy weddi, sa bañal googu ak sa weddi googu baye ba nga yokk ko, ndax ak mbëggeel rek lañuy dolli ci moom ak
gëm ko la ñuy doole ci moom ak naw ko la ñuy doole ci moom. ñun sëñ Touba ay téere jàngaluñu ko, dama koy wax mu leer. téereem naar du ñu jàngal sëñ Touba. am réewi golf yi du ñoom ñoo ñu jàngal sëñ Touba. kuy sol ab simisu alaaji yorum koppati doo ñu jàngal sëñ Touba. ñun sëñ Touba moo ñu jàngal boppam, moo fi def loo xam ñu ñëpp gis nañ ko, bind ay téere bàyyi fi, wuutal fi ñu ko fi dond ba ilaa yawmi diini. yoonam di dox nekk xaraka boo xam ne day dox ci doole joo xam ne dara du taxaw ci kanamam. kon beeba ñu noppalu. ñàkk jom ak ñàkk fulla ak ñàkk fayda mi ngi yam ci ngay déglu sëñ Touba di ko jàngat ci ab téere boo am naar a ko def, koo xam ne fekkul sëñ Touba sax far benn. wala nga génn Sénégal dem ci Arabie Saoudite wala Koweït wala Qatar wala Égypte wala yeneen réew yi ñu lay jàngal sëñ Touba ba ñu lay wutal looy gëm ci sëñ Touba ba looy weddi ci moom. loolu ñun nekkuñu foofu, loolu ñàkk fulla ak fayda la, ñàkk jom. waaw ñun lañuy gëm ci sëñ Touba am naar duñu ko wax, moom moo na ko wax, wan ñu ko, ñu gis ko, mu jëf ko, ñu teg suñu bët. kon loolu ñi koy bañ a yu mel ba ñu noppalu. li ci des mooy xam naa benn pàcc la, des na pàcc yu bari yoo xam danañ ci ñëw ci tontu ko ci ndajam yi nga xam ne mooy ndajam bidaa mi ñu doon def Grand Théâtre. danañ ci ñëw benn par benn poñ yi nga xam ne yépp ñoom waxtaan nañu ko fa, muy Ameth Lo ak Khalil Lo ak ña fa nekk ñëpp rek yañ fa wax yépp amu ci benn bu ñuy bàyyi, yépp danañ ci dikk benn par benn ndax lenn wéru ci lañ ca wax. xam naa moo jàll benn bu ndaw rek mooy Ameth Lo li mu naan sëñ Touba sunna la doon dund, loolu dëgg la, waaye moom gëmul loolu. waaw da koo wax nag, ndax naafiq yi waxoon nañu yonente bi ne ko yow mi yàllaa la yónni, izaa jaakal munaafiquuna qaaluu nashhadu innaka la rasulullah. ñi ngi seere na yow yàlla ne loolu xam naa ko, waaye ñoom gëmuñu ko. wallaahu yashhadu innahum la kaasibuun. Ameth Lo li mu wax ne sëñ Touba da doon dund sunna, loolu bu ko waxee su ko waxul ñun xam nañu loolu, su ko waxee su ko waxul ñun gëm nañu ko. lam wax tamit dëgg la, sëñ Touba sunna la doon dund, waaye moom Ameth Lo gëmut loolu ndax su ko gëmoon du ko fi bàyyi dem di topp tawxiid boo xam ne tawxiidun sulaasiyun la, mooy na ko chrétien yi doon defee démb, mooy tawxiidu wahabisi yi. loolu danañ ci ma beneen jotaay, waaye dama ko doon leeral rek mu gàtt. Ameth Lo li mu wax ne sëñ Touba doon dund tawxiid, loolu dëgg la ndax ñun xam nañ ko, waaye Ameth Lo gëmut loolu, gëmu ko. da koo wax nag ab noon wala nit kuy fen dana seere dëgg, mooy lim seere dëgg la, waaye gëm ko. waaw la naafiq yi waxoon yonente bi yow yàllaa la yónni, gëm nañ ne ab waaw xam nañ loolu. yàlla ne ko wax yonente bi ne ko ñoom wax nañu dëgg, li ñu wax dëgg la ne ab yonente nga, waaye ñoom ñi ko wax gëmuñu ko. izaa jaakal munaafiquuna qaaluu nashhadu innaka la rasulullah wallaahu ya'lamu innaka la rasuluhu. yàlla xam na ne yow moo la yónni, waaye yàlla mi ngi seerawaat na ñoom ñii wallaahu yashhadu innahum la kaasibuun, dañuy fen, li ñu wax gëmuñu ko. kon Ameth Lo mu wax ne suñu Tuubaa doon dund sunna dëgg la, waaye gëmu ko. wa izaa ra'aytahum tu'jibuka ajsaamuhum wa in yaqulu tasma' li qawlihim ka'annahum xusubun musannadun yaxsabuuna ila aaxiril aaya. yàlla ne boo leen gisee seen wax yi day rafet, naafiq yi dañuy rafetal seen wax ji di ko taaral ci kaw, di sol col set, waaye nee na seen biir musiba naarullaahi la, mooy noonu wahabis yi def. loolu dama ko doon leeral. am ci poñ boo xam ne nag da koo wax ba tey gëmu ko, mooy li mu wax ne dafa dugg ci jumaay Tuubaa julli na fa, waaye gëmul li mu def, ndax bind na téere di contre jàkka joo xam ne ay xabru dañ faa nekk, ay sëriñam bindul loolu, ay taalibeem di ko gëm. boo wax gi mu wax loolu sax am na ay taalibeem yu bari yu ko contre ci loolu. waaw moom moo jiite tarixatul wahabiya fii ci Sénégal, moom Ameth Lo dafa am tarixa mooy wahabiya, moom la jiite, mooy mutawahiboon yi fii ci Sénégal. léegi nag téere yi ci bind yépp du Sénégal rek, mboolem wahabis yi bind seen ñuy tudde seeni borom xam-xam, téere yi bind di wax ci naan jàkka ju am ay xabru, maanaam ay bàmmeel kenn waru faa julli, ne jàkka ju ay armeel loolu wérut fenn ci diini. amul benn borom xam-xam bu d'accord ci loolu. xanaa ñoom nañ jàpp na ay boromi xam-xam lañ ca ñoom, te mooy danga naan
mennum Ibnu Taymiya ak koosnóor gi mu àndal, waaye la ko dara ci yonente bi jaar ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim, jaar ci taabiyoona yi, jaar ci borom ñeenti ngir yi, amul ci kenn ku ko d'accord ne jàkka bu amee ay bàmmeel kenn du fa jul. loolu amul ci diine ji, ñoom ñoo ko sos teg ko fi. xam naa Talamsaani moomu ñuy junj te mu nekk ci téere Ahmad Lo te ñu toxal ak Ibnu Taymiya, yooyu tamit danañ ci ñëw ndax loolu tamit wérut. loolu wérut. Talamsaani sax téere boobu ñu tudd muy Fusuusul Xikam defu ko, da koo saraa téere ba Muhyiddin Ibnu Arabi moo ko def, moom mu ñëw saraa ko. waaye wax jooju ñu wax noonu amul ca saraaya, nekku fa. loolu tamit nañ ñu wax jooju fu mu nekk. loolu ñu ne Talamsaani ko wax fan la nekk ci téere yooyu nañ ko génne bu ñu fi kii. ma nga ci téere Ahmad Lo moom, ndax Ahmad Lo comme day sos moom tam fa mu ko jëlee loolu ay sos la. lu ëpp boo doon wàññi ci ay xaddis yoo xam ne Ibnu Taymiya dafa wax ne ma ngi ci Buxaari yi te nekku ca, kenn xamul nu mu toll. Ibnu Taymiya ñi mere woon ñëpp dafa daan dal seen kaw di leen tuumaal ay wax, ñi ñëw ginnaawam jël wax yooyu ne di ci adapté wu, waaye kenn du la indil ban téere la loolu nekk. loolu ñu tuumaal Talamsaani, loolu tam danañ ci ñëw. jàkk bépp bu am ay bàmmeel sañees na fa julli, loolu mooy sunna, mooy li alquran jàngale, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko, saxaaba yi fekke ko, kenn mënu ko fay jële. ndax fi gën a rëy ci àddina ci ñu fay jublu muy xibla muy kaaba ga dafa am ay xabru. ci bu ñu delloo ci wax bu Ibn Baax wax na ne lu mat juróom-ñaar fukki bàmmeelu yonent, juróom-ñaar fukki xabru yonent ma nga ca wetu kaaba ga, diggante kaaba ak maqaam Ibrahima. te ñun ñëpp waaye julli ci àdduna rek yaa ngi jàkkaaroo kaaba gi, te kaaba googee ngay seen ay bàmmeelu ko wër ba fees dell. te loolu yonent bi mu fi ñëwee xam na ko te taxul mu solli ko. Sayyiduna Ismaayil ak Sayyidatuna Ajra ña nga ñu denc ca wetu kaaba ga, fa sës ca kaaba ga lañ leen denc, mu foofu mooy seen bàmmeel, mooy seen xabru. te yonent bi musta digle ñu sulli ko, benn saxaab mus koo sulli, te kuy julli kaaba ngay jàkkaarool. kon dafa am wax yoo xam ne waxumal dara, waaye bu xawoon a tege ci xel sax ñu ne tem-tem, waaye tegul ci xel. jëlee naa xam-xam, maanaam dafa tege rek fa xol bu kañaan fekk sa ka nga wax mooy sëb sëriñ muy bind loo xam ne tegul ci xam-xam, tegul ci alquran, tegul ci sunna, nga ñëw daal di sukkandiku ca loolee. alquran saxal na ne nit ku baax su faatoo fañ ko denc sañes na faa def jàkk dafa julli ngir di barkeeloo seen xabru yooyee. te loolu bi ko alquran saxal dafa wax ne ñi ko njëkk a def mooy ñi ko gëm moom yàlla, mooy ñi ko wéetal. ña ko weddi woon ñooy yéefar yi. kon tey ñi fi weddi jàkk ju am ay bàmmeel, maanaam ay xabru, buñ ko weddee dañuy dugg ci mbooloo moomee. ku ko gëm nag yaay dugg ci ñi gëm yàlla, ndax yàlla ba muy jàngale tawxiid, asxaabul kahfi ba ñu duggee ca xuntuma 300 at ci calendrier jant bi, 300 at ak juróom-ñeent ci calendrier weer wi, suñu borom nelawloo leen ko ñu yeewu jàpp ne benn bis lañ fa am wala ñaari fan. ñu woo kenn ci ñoom jox ko xaalis mu dem jënd ca dëkk ba mu demee fekk laajte, bi ñu xoolee xaalis bi xam ne lii, ñu ne ko yow yaay kan, mu wax, ñu ne ko yow day xaalis bi ba mu amee léegi mat na 300 at, mat na 300 at. waa dëkk bépp ànd ak moom na ko nañ dem nga wan ñu ñi nga àndaloon, ndax booba buur ba fa nekkoon daan bokkaale yàlla taxoon ñoom ñu doon daw. innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnaahum hudan wa rabatna ala qulubihim. yàlla roof leen ak ngëm yàlla, ñu daw di rawle seen diine, bañ demee ba dugg ci xuntima sunu borom daal leen di roofu ngëmmeen. waaw ñu mel ni koy xoole fekk ñi ngi nelaw, seen yéeri seen dara yàquwul, seen yaram nañ tolloon amul changement. boolu ma ngi ci sóoratul Kahfi, li may wax ma ngi ci sóoratul Kahfi. ku koy weddi nag da ngay weddi yàlla, ndax loolu ay aaya la, ay ci xaraam luxatul arabi la ko yàlla wax. ba mu àndee ñoom ñëw di leen ko wansi ba ñëwee ba ci buntu xur wi, ndax ñoom ña nga dajoon ak buur bu ñu tudde Daqyaanus wa ashaabul kahfi. xale yooyee, xale yu góor yooyee, buur ba ñu tudde Daqyaanus lañ dajee loon. Daqyaanus weddi yàlla ba dox bëgg leen a rey, ñu daw di rawale seen diine ngir seenu ngëm yàlla. buur ba faat na ba am 300 at, yàlla yee leen bañ bëggee jënd ndawal nag waaye ànd ak waa dëkk bi yépp, fekk ana yeneen buur bu ko wutoon boo xam ne bu gëm yàlla la, ndeysaan bëgg lu baax,
daana xale yi de jàng nañ seen histoire kon yow nañ ànd nga wan ñu say moroom waa dëkk bépp ànd ba ñëwee ba ci buntu xunt mi mu ne xaar leen ma dugg wax leen ko ndax su ngeen duggee yéen mbooloo mi dañuy tiitangoo mën nañoo tiit mu daal di dugg ba mu duggee suñu borom daal leen di faat ñoom ñëpp faat leen ñoom ñëpp waa asxaabul kaafi ba mu leen faatee li ma it ci nasul quraan yi la du ay saraa du ay taalif du waxi kenn waxi suñu borom bi la asa wa jalla ku ci am loo ciy débat nga bind téere def ni musaylamatul kasaab jéem a weddi alquran waaw mbooloom ba ñu duggee fekk la ñu faatu ñu jaaxle moom la alquran di nettali ne wa kadhalika ahsarna alayhim li yaxlamu anna waxda lay xaqun wa anna saada laa rayba fiha ish yatanaasaxuuna baynahum amrahum fa xaalu ibnu alayhim bunyaanan rabbuhum axlamu bihim xaala allazina xalabu ala amrihim lanataxizanna alayhim masjidan mbooloo ba ñëwee fekk waa asaabul kahfi faatu ñu ne nu ñuy def ñoo de séddal ko ñaari kuréel benn kuréel bi te mooy wahabis yi ak ñi ànd ak ñoom Ahmed Lo Khalil Lo ak mbooleem seen sëriñ si leen jiitu woon doore ko ca Ibnu Taymiya ak ñi njëkkoon Ibnu Taymiya daal di wax ne ñii kat yàlla ne li ma jublu ci rey leen ak ñetti téeméeri at yi ñu nelawoon yeewuwaat mooy damaa bëggoon nit ñi xam ne saa dana am bis penc laa bëggoon a wan mbooloo mi xam ne ñi nelaw na ñetti téeméeri at yeewu te dara sikku ci seen yaram yi seen yére funuxut seen dara funuxut lépp ci réglage jant bi la ay woon ku dem jàng asaabul kahfi da nga gis li may wax sootul kahfi jant bi mu leen doon topp ndax mooy tax duñ màgget seen yére du tilim seen der du yàqu boo ñëwee boo leen tiimu da nga yaakaar ni ñi nelawul fekk ñu ngi nelaw yàlla ne li ma jubbi ci biñ nelawee ñetti téeméeri at ci calendrier jant bi ñetti téeméeri at ak juróom-ñeent ci calendrier weer wi la ma jubbi ci yeewaat leen mu mel ni dimb ci ñoom xaaloo kam la bés naa lañ doon wax ñaata fan lañ fi am ñii ne benn bis ñii ne bis ak xaaj yàlla ne déedéet nelaw ngeen ñetti téeméeri at ci calendrier jant bi yàlla damaa bëggoon nit ñooña gëm ne yawmal qiyaam am na wa ana saata laa rayba fiha ñu xam ne man yàlla lu ma wax dana am te bis biñ day ñëw waaye bi loolu amee mbooloo mi dañoo séddal ko ñaari kuréel benn kuréel daal ne ñii kat ñu ne nu ñu def ñu ne ñii daal nañ leen suul fii dem bàyyi leen fi waaw fa xaalu ibnu alayhim bunyaanan rabbuhum ahlamu bihim ñii yàlla moo xam seen mbir nañ leen suul fii bàyyi leen fi te dem loolu la benn kuréel ba wax waaw mooy ahlul kuffar ñi nga xam ne gëmuñu kéemtaan suñu borom gëmuñu miracle suñu borom ndax yàlla bu demee bay dénki mbiram ci aw xeer muy kaaba ga mu représenté ko ci kaw suuf kon jëlee na mbindeef nit doomu aadama moo gën kaaba gi jullit sallallahu alayhi wasallam dafa jël loxoom teg ko ci kaaba gi ne ko ñu toj la ma tabaxaale ñu toj la ma tabaxaale ba muy nangam yoon moo ma gën a lor benn jullit kon yàlla bu yónnee bu tabaxee ab néeg ci kaw suuf mu tabax ko ba nag ciment rek ak yii nii mu mën a représenté yàlla waaye rawat na kon nit doomu aadama ndax suuf bi ko yàlla y bind nit a tax moo tax suñu borom ba mu waxee malaayka yi ne danaa fi indi nit dañ ne ko déedéet danaa fi indi doomu aadama wóotuma fi kon ñi weddi kimtaanu yàlla ak miracle suñu borom buy jaar ci nit di gëm miracle gu jaar ci aw xeer moo tax Seydina Omar dafa aji Màkka ànd ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba ñu àggee Seydina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di fóon doju xajul aswad ba nekk ca koñu kaaba ga jëm ca yaman Omar ñëw ne ko doj bi aw doj kepp nga bis bu ma la fóonee kii laa gis mu lay fóon waaw fóonu ma la ngir dara yonent bi yàlla bii laa gis mu di la fóon doj kese ga tey bari na kiimaan gu ñu nangul aw doj di ko nangul jant beeg weer wi te duñ ko nangul doomu aadama te yooyu yëpp bi ko yàlla bindee doomu aadamaa tax ndax kaaba bu ko yàlla defee fee doomu aadamaa tax ngir muy jaar di ñëw ci moom Omar fóon doj wi kon ñi tere raayu doj ak raay yu mel noonu nañ seetaat foofu xajul asoo dañ koy fóon di ko raay doj bu mënul dara la fa nekk yàllaa ko fa def kon barab yi ñuy siyaar ak di ko raay yu mel noonu du dara barkeelu ngir ilaahi yi jafa ne loolu tam nañ ko bàyyi xel danañ ci ñëw moom tam émission boppam ci wet googu waaye biñ ñëwee fekk ashaabul kahfi faatu mbooloo mi siddal ko ñaari kuréel benn kuréel bi ne ñii daal ay nit képp lañ nan leen suul fii te dem dafa leen fa ay bàmmeel baneen xaaj ba ne déedéet kenn du leen suul fii waaw kenn du leen suul fii
dañuy dañ leen di denc fii def fi jàkka ci seen kaw di fi jaamoo yàlla. yàlla ne ëskay ñi nga xam ne ñoom dañ ñooñu de mooy ñi am tawxiid waaw xaalisina xalabu ala amrihim lanataxizanna alayhim masjidan beneen kuréel ba nga xam ne yàlla nag ñi nga xam ne ñoo ma gëm na bis biñ dana am tawxiid di daw ci seen xol ya ñu xam ne man yàlla mën naa lu nekk. ñoom de lañ wax dañoo wax ne ñii daal ay nit yàlla lañ nan leen denc fii def jàkk fi seen kaw di fi jaamoo yàlla loolu alquran la lanataxizanna alayhim masjidan loolu mooy dox ba tey bépp nitu yàlla fu ñu ko denc mënees na faa def jumaa di fa jaamoo yàlla jaamuñu xabru ba. amit loolu yooyu nga wax naan jàkk ji fekkee xabru bi nekkul ci biir jàkk jeeg loolu sa traduire bopp la mais du traduire sunna du traduire alquran. loolu yaa ngi ko jëlee say téere borom yi xam-xam ñi nga tudd ay borom yi xam-xam mais képp kuy jaamu yàlla ba faatu buñ la dencee bu neexee nit ñi di fa jàkk di fa jaamu yàlla kenn jaamul ab xabru. loolu nag wuute naag yahuud yi ngeen ñuy tëkkaleel yahuud yi ñoom jaamuwul yàlla ay xabru la ñuy jaamu loolu dana ñëw ci xadis boobu ak ci circonstance yi taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax xadis boobu. moo tax bi loolu amee mbooloo mi si dul ko ñaari pàcc benn pàcc bi mooy ñi nga xam ne gëmuñu dara. loo wax ñu ne yàlla mënu ko nit amul dara yu mel noonu di jéem a jaay woote fekk loolu kufru la ndax yàllaa ko wax ñoom dañoo wax ne nañ leen denc fi te dem beneen kuréel ba nga xam ne am nañ gëm yàlla wax ne kat ñii ay nit yàlla lañ nañ leen denc fii tabax jàkk ci seen kaw di fi jaamoo yàlla xaala lasina xalabu ala amrihim ña nga xam ne kiimaan ga ma defal asaabul ko fi jaara nañ ca gëmm man yàlla dañoo wax ne nañ leen denc fii te def jàkk ci seen kaw di fi jaamoo yàlla. léegi nag wër leen Sénégal ban xabru ngeen gis ñu jël jàkk def ko ci kawam amul dañuy tabax xabru bi ne jàkk ji nekk nii moo xam dañoo taxaloo moo xam taxaloon waaye lanataxizanna alayhim masjidan loolu alquran la dem leen ca sootul Kahf fi ngeen fekk ko fa fii alquran langue arabe la dañ koy jàng xam ko. léegi bi loolu amee nga xam ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla ñoom ñoo wax loolu kon aaya bi li muy jàngale mooy. bu mbooloo mi defee ñaari kuréel ñii dañoo weddi yàlla ñii gëm yàlla ñi weddi yàlla moom ñoo ne nañ tabax nañ leen denc fii te dem ñi gëm yàlla nag ñoom ñoo ne nañ leen denc fii te def jàkk ci seen kaw di fi jaamoo yàlla. loolu mooy nassul quraaniya du ay tafsir du dara du waxi kenn yàllaa ko wax du hadisul qudsi du hadis du leneen alquran la alquranul karim fii kitaabin maknuuni laa yamassuhu illa al mutahharuuna loolu benn boroom xam-xam te newula ci te aaya bi amul benn aaya bu ko man suuxal amul benn aaya bu ko folli ba mu wàccee ba tey benn aaya folliwu ko loolu tam ngeen bàyyi ci xel. léegi lanataxizanna alayhim masjidan bu ñu delloo ci imaamu Raasi ci tafsiram alquran bi mu firi alquran ba agsi ci aaya bii imaamu Raasi kenn du naatable xam-xamam yéen ñëpp xam ngeen ko. du benn borom xam-xam ci borom xam-xam yu wahabis yi tudd du ci moroomi kenn boo demee ci tafsiram moom imaamu Raasi dafa wax ne lanataxizanna alayhim masjidan mooy ay nahbudullaha fiihi wa nastabqa asaar ashaabul kahfi bi sababi dalika al masjid mooy nañ leen denc fii di jaamu yàlla fii ngir de sàkku seeni jeexi ñoom gaa yi baax yi tëdd fii ngir sababus jàkk ji ñu def fii ci seen kaw muy ay nit yàlla ñuy barkeelu ci ñoom ngir jëmmi yàlla loolu moom noonu la firee aaya bi imaamu Raasi ci tafsiram. bu demee ci as-Seex Sihaab moom dafa wax ne ci xaasiyatu bi nga xam ne moom la def boo fa demee dafa lay wax ne fii haasihi dalilun ala ittiqaasil masajid ala xubari saalihin nee na aay bi ci lañ mën a sukkandiku ngir fépp denc nitu yàlla nitu sunu borom ku daan jaam yàlla te ragal ko ñu mën a def jàkka foofu dafa jaamoo yàlla. loolu as-Seex Sihaab al-Xawaaji ci xaasiya boobu mu def bi muy firi alquran mooy tafsirul Baydaawi dem nañ ngeen xooli ko dafa wax ne fii haasihi dalilun ala ittiqaasil masajid ala xubari saalihin aay bi moo ñuy tegtal ne fépp denc nitu yàlla mën nañ faa def jàkk dafa jullee même buñ defee jàkk ba noppi tam nitu yàlla ba faatu buñ ko fa dencee tam benn gravité ndax loolu dana ñëw ci
bi ñu denc rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fan lañ ko dencoon ak kan moo fa nekkoon danañ ci ñëw. mu des beneen bu ñu demee ci benn xadis bi may bëgg a wax Abdurasaax moo ko nettali koo kenn ko laajte ci mbirum xadis asi Abdurasaax an Mu'amarin wa ibnu Isxaaq indi na ko ci siira ci benn ci téeram bi ñu tudde siira boo dee danga fa fekk mu jële ci Suayri mu jële ci Xurwata mu jële ci ibnu Subayru mu jële ci ibnu Mas'ud ibnu Muqrima mu jële ci Marwan ibnu al-Hakam radiyallahu taala anhum ñi ñëpp nettali nañ xadis bii. kon mu ne Aba Jandal ibnu Suayl ibnu Amr bi Aba Basir faatoo da koo denc ba nag fa mu ko denc ca peggu géej ga mu def fa jàkk te loolu bi mu koy def lu man 300 saxaaba fekk nañ ko 300 saxaaba fekk nañ ko bi Aba Jandal di def lii. Aba Basir ab saxaabi yi loon ba mu faatoo Aba Jandal da koo gas ba mu xool mu suur ko tabax fa jàkk ndax dafa faatoo ca peggu géej ga fañ demoon te ba mu koy def 300 saxaaba fekkee nañ ko te ba ñëwee taxul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam weddi ko baa mu ne sulli leen ko daa bàyyi noonu rek kon loolu dara nekku ci ku xam ku koy mën a dàq mais doo ko dàq ci alquran doo ko dàq ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom daal benn xadis lañ am di ci tappale rek te danaa ñëw ci xadis boobu. bu ñu demee ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na fii masjidil xayaf xabru sabxiina nabiyan jàkkay xayaf gee boo fa demee yenn saa sama ne juróom-ñaar fukki xabru yonente ña nga fa ca jàkka ja juróom-ñaar fukki xabru man Sénégal nag xamaguma fi genn jàkka joo xamee ne la fa nekk ci ay xabru ay bàmmeel mat na ñaar fukk xamaguma ko waaye masjidul xayaf boo fa demee juróom-ñaar fukki xabru yonente ña nga fa 70 xabru 70 bàmmeel yu ay yonent yu ñu fa suul ña nga ca mas jàkka jooju ña nga fa te loolu téere yi muy bëgg wax yëpp indi nañ ko. Albasaar indi na ko ak Tabaraani indi na ko ci téeréem bi ñu dee al-Muhjamul Kabir boo fa dee da nga fa fekk xadis boobu fii masjidil xayaf xabru sabxiina nabiyan. Tabaraani indi na ko fii Muhjamul Kabir. Alxaafis ibnu Ajar boroom xam-xam bu mag boobu indi na ko fii ci Muxtasaram. te nga xam ne isnaad bi dafa wax ne isnaadun saxiix kon xadis bii ñëw na ci yi mu wax yépp. ñu delluwaat ginnaaw tuuti bu ñu delloo ci wàllu li ma doon wax ci wàllu kaaba gi ne fa lañ denc Haajara Sayyidatuna Haajara ak Sayyiduna Ismaahil ca kaaba ga fa lañ leen denc de ca suufu kaaba gi fi sës ci miir bi ay bàmmeel lañ faa nekk te ñoom ñi di wax ñëpp buñ nee fa lañ jullee te kenn ñi mu wut a taxaw foofu nag di ko weddi waaw kenn ñi mu taxaw di ko weddi. boo demee ci mboolem borom xam-xam yi mu arixoone yi bind ci histoire boo dee danaan la ci peggu kaaba ga fa lañ denc Haajara ak Ismaahil te loolu borom xam-xam yi indi nañ ko. Ibnu Ishaq indi na ko ci siira Ibnu Jarir indi na ko ci al-Muntazam Ibnul Asir indi na ko ci téeram bi ñu tudde al-Kaamil. Adhahabi imaam Adhahabi indi na ko ci fii taarixil islam. Ibnu Kasir indi na ko ci téeram yi al bidaaya wa nihaaya ak ñeneen ñu dut ñooñu ñu baree bare ñoo xam ne d'accord nañ ci ne Sayyiduna Ismaayil ak Sayyidatuna Haajara ña ngi leen denc ca wetu Kaaba ga waaw wetu Kaaba ga waaw doo ji sis ci Kaaba gi fa la leen denc waaw loolu lu mu doon te kuy julli ku ne fa ngay jublu masjidul haram ca Kaaba ga foofa lañ denc Haajara ak Ismaahil. Masjidul xayaf Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne juróom-ñaar fukki bàmmeeli yonente ña nga fa juróom-ñaar fukk waaw te loolu Tabaraani nettal na ko ci al-Muhjamul Kabir. Alxaafis Ibnul Ajar nettal na ko ci al-Muxtasar te Ibnu Kasir moomu ngeen di dégg taalibe Ibnu Taymiya la. Alxaafis Ibnu Hajar kenn du naa table xam-xamam indi na ko ci téeram yu al muxtasar yii mooy juróom-ñaar fukki bàmmeel ña nga ca masjidul xayaf te yéen sallam moo nettali xadis bi te mësta digal benn saxaaba mu dem di sulli bàmmeel yooyu te gis nañ fii Omar Sall mu dem fii ci réew yi ci foofu noonu ànd ak ñeen di sulli foofu ay bàmmeel yi nekkoon ci jàkk
loolu béeru ci din loolu sulli bàmmeel mooy bidaa mais suul bàmmeel ci jàkk du bidaa moom ala kulli xaal lu leen waaye mën a wax nag yonent bi salaay salaam bi mu noppaloo bi mu génne àdduna dañ ko denc ci néeg Sayyidatuna Aïsa fa lañ ko denc te moo ne diir bañ ko fa denc yépp nag Sayyidatuna Aïsa fa la daan julli farataam fa la daan naafila te doxul benn saxaaba critique ko laaj leen rek biñ dencee yonent bi salaay salaam Aïsa fa la daan jullee néegam la daan jullee fa la daan julli farata fa la daan naafila moom Aïsa te boobu ñu ngi denc yonent bi salaay salaam ci biir néegam xanaa looloo gën a dee looloo gën a yéeme lépp yonent bi salaay salaam ñu ngi ko denc ci néeg Sayyidatuna Aïsatu radiyallahu anha Aïsa di julli ci néeg ba julli farata dafa julli naafila ba noppi xabru baa ngi fi ginnaaw bi lañ ko soppi Seydina Abubakar bi mu faatoo ñu dem denc ko ci peggu yonent bi salaay salaam Seydina Omar noonu ñoom ñett ñu tedd ñooñu mooy yonent bi salaay salaam mi nga xam ne mooy ngën gi mbindéef ak ñaari saxaabaam yi tedd yooyu fan lañ nekk ña nga ca jàkkay Madinatu Munawwara te Amet Lo Madina la doon jànge lu tee ma wax ci loolu ca biir jàkk ja lañ nekk nekkul ci biti de ca biir jàkk ja kon dafa am yoo xam ne ay tappale la naan bu jàkk ji nekkee nii fekkee jàkk loolu ay tappale la jàkk la moo xam xabru baa ngi ci biir jàkk ji moo xam xabru bu nekku ci dagan na dara nekku ci parce que lan nattaxizna alayhi masjidan waa ashaabul kahfi bañ dencee ashaabul kahfi nekku denc loolu ci peggu jàkk dañ leen denc ba pare tabax jàkk ci seen kaw lan nattaxizna alayhim moom du ay pegg alayhim mooy seen kaw dañ leen a suul ba pare tabax jàkk ci seen kaw loolu gën a yéeme nga xam ne yow fi ngay sujjóot sax am na ko xam ne buy julli fi muy sujjóot faw ci bàmmee lay sujjóot te loolu nasul quraani la kon dafa am yoo xam ne ay tappale la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaabaam ñaari saxaabaam yu teddee ña nga ca jàkkay Madinatu Munawwara te ginnaaw foofu la gën a la dagane kon faneen ci pàkk suuf yi taxul ñuy wax kon dafa am yoo xam ne ay tappale la koo xam ne nag sa xol dafa tilim ñuul soxor nga añaane teraanga gis yàlla defal Sëriñ Tuubaa ba nga ne doo jullee ci jàkka ji alhamdulilah ñun buñ sañoon kenn du fi jullee ci yéen waaw jumaay Tuubaa suñu ko bàyyee day gën a neex ci ñun ndax buñ sañoon ñun rek ñoo fay julli kon su ngeen ko bàyyee nag alhamdulilah loolu wokkatu bu dajee gestu la ku ko man daal génn di jullee ji Mbàkke baa ngay jullee feneen baa nga bàkku te bàyyi dëkk bi loolu moom day gën a neex ci ñun rek di gën a xéwale ci ñun kon ñun wéetuñu fi bay bëgg ku ñu wéttali wéetuñu ci Sëriñ Tuubaa wéetuñu ci jumaa bi wéetuñu ci dëkkam bi ndax buñ sañoon ñun rek a fi nekk buñ sañoon xol yu bëgg Sëriñ Tuubaa doo nga fi ne ñu ko apprécier doo nga fi ne kon nag ku yor sa xol bu tilim baa sa njàngum gumba moo jàng ci ay téere moo xam ca benn baas moo xam ca Ibnu Husaymayni moo tax ca Saali Fawsaan moo xam ca Albani mu mag ma ba ngay dem ca Muhammad ibn Abdul Wahhab ba ngay dem ba ci seen Ibnu Taymiya ñoom ñëpp a yam ñun ñooñu du ñoom la ñuy déglu lii mooy li wér ci shariatul islaami yi amut la neen loola waaye wala waxi la neen lu ne ay tappale la tappale kese tappale ñoom dañoo ñëw waxuma di weddi nit yàlla waaye alxuraan lañu njëkk a weddi teg ko ne ñoom alxuraan lañuy weddi ak wax yonent bi yu wér lañuy weddi xam nga ñoom bu ñu nee yenn saa dafa wax ne xaatallahu al yahuda maanaam mel ni kuy rëbb wane ne yàlla dafa rëbb yahuud yi ak nasaare ndax seen jàkka yi itaxaso xubur anbiyaahim masajidan ñoom ñu jël ko bu ko firee ci kaw jullit ñi loolu wérut léegi damay laaj question la boo xam ne wahabis yëpp ak ibaadu rahma ak yeneen ibaadu yee ku mën a doon ban xabru yonente ngeen xam ci kaw suuf ba yahuud yi nasaare def jàkk wax leen ñu ko tey man xamaguma ko comme yéen a wax xadis bi itaxaso xubur anbiyaahim masajidan ban jàkk ci kaw suuf bi ko yent bi saa ci yooyu jamono moo nekkoon ci bi yent bi wax xadis bi ban jàkk lañ xamoon ci yooyu jamono boo xam ne yahuud yi nasaraan dañ ko defoon jàkk kon xadis bi yaa quelque chose ndax yéen moom lu mu wax rek lu am la te lu ñu war a mën a tëg bët la mais bi yonent bi wax xadis bi ci yooyu jamono ban xabru yonent ci ñaar fukki yonent yi alxuraan tudd ak juróom wala ñim tudd ñëpp ban xabru yonent lañ xam boo xamee ne boo demee da ngay fekk chrétiens yi ak yahuud yi
def ko jàkka ban la boo ñëwee ba ci suñu jamono ji may wax ak yéen 2021 ci jamono ji nii fanweeri fan ci weeru octobre ban jàkk ngeen xam ci kaw suuf maanaam ban bàmmeelu yonent ngeen xam ci kaw suuf boo xamee ne boo demee da ngay fekk yahud yi def ko jàkk ba nasaay def ko jàkk kon sa très attention ci loolu même bu ko yahud yi nasaraan yi defoon sax ñun loolu intéressé wuñu parce que ñun suñu yónni ko ci ñoom ñun suñu jullit guñ bokk mooy yàlla yonent bi yàlla yónni yonent bi ci ñun loolu moo ñu concerné ndax la bon li dagan ci ñun loolu concerné wul ab yahud wala nasaraan waaw kon buñ ne ittaxasu xubur anbiyaa masaajidan loolu wax leen ñu ban jàkka la ban bàmmeelu yonent ngay dem fekk fa yahudi ak nasaay def ko jàkk ban bàmmeel ci kaw suuf ci 200 pays yi ne ci àdduna wax leen ñu ko ñu vérifier ba xam loolu am na wala amul kon hadis yooyu kenn duñ ci fat même bu hadis bi wéree tamit yahudi yi la wax moom ittaxasu xubur anbiyaa masaajidan mooy ittaxasu xubur anbiyaa masaajidan mooy ñoom dañoo amul ay jàkk jëmmi xabru ba ci boppam lañ jël di ko jaamoo yàlla ci diinu ju yàlla nanguwut waa léegi ñun ñuy jaamu sunu borom xasa wa jalla defar suñu jumaa suul fa ay jullit ak jullit ni mu laabe nga xam ne léppam dafa laab di jaamu yàlla ci jumaa ji mooy di jullee ko di julli comme ni ñu war a jullee loolu lu ci ne loolu dafa bokk ak ki nga xam daa jël ab bàmmeel def ko muy jàkkaam nga xam ne amul lu muy jaam yàlla xam nga yahudi jaamuñu yàlla ci moment bii chrétiens yi jaamuñu yàlla ci misaal ñoom buñ jullee julliwul ngir yàlla amul lenn lu ñu defal yàlla ndax diine yéen ne ko yàlla ko folli loolu wératul kon lu ci mën a sukkandikoo bëgg a jël xadis boobu di ko dóor ci kaw julliti yàlla yi di leen yéefarloo da ngeen di seet li ngeen di def lii mooy li ma bëggoon a wax ci wàllu jàkka ju am ay bàmmeel te lii mooy li ci borom xam-xam yi saxal ñett yi ci gën a rëy daal mooy kaaba ga moom fu waaye taxaw di julli ci àdduna fa ngay jublu te bàmmeel dox na sa diggante kaaba gi amul fenn fu nit mën a taxaw ci kaw suuf di julli jublu penku ci àddina te amul bàmmeel bu dox sa diggante kaaba gi kooku amul boo nekkee Sénégal boo nekkee Afrique nekkal Europe nekkal Montréal bi nekkal Amérique foo mën di julli jublu kaaba ga na nga yëg ne bàmmeelu Seydina Ismaahil ak Seydina Haajara dox nañ sa diggante kaaba gi boo nekkee biir Màkka di ko def rawatina boo demee masjidul xayaf juróom-ñaar fukki bàmmeelu yonente ña nga fa boo demee Madinatu Munawwara fa lañ denc yonente bi ak ñaari saxaabaam yu tedd ya ridwanullahi alayhim fa lañ leen denc ña nga fa te loolu bi ñu koy def amul benn boroom xam-xam bu ko contre te yooyu jamono lu dul nuróoti Saadul Musayyib te sax waxutoon ne dafa xaraam dafa ne ñu bàyyi xabru yonente bi mu mel ni mu mel bàyyi ko noonu ñii mujj ñëw ginnaaw man caa waaroo loolu moo gën di ko toxal di ko yóbbu ci jàkka ji moom foofu rek la waxe woon te seetal booba jamono nag nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñoo fekk woon jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñii di ay saxaaba ñii di ay taabi ñëpp fekk ñuy toxal xabru yonente bi ak ñaari xabru saxaaba yi di leen dugal ci biir jàkka ji benn borom xam-xam kontur ko waaw Sayyid Musayyib rek moom moo wax ne d'accordul ci loolu ndax dañ ko war a bàyyi nii bu demee ba mujj jamono nit ñi ñëw bu ñëwee xam ne lii mooy xabru yonente bi ñu man caa waaroo ndeysaan xam ne ponkal mi ki gën ñëpp tiim ñëpp moo tëdd fii ñu man loolu mën leen def ak waar ñuy janloo ak moom daf na bu ko kenn tabax bu kenn def dara nañ koy xool nii rek loolu la al Musayyib waxoon ca loola waaye ña fekkoon ci jamono yépp amul benn borom xam-xam bu ko contrôle kon loolu dégluwuñ leen ci sénégalais yi da ngeen a war a yewwu ci ñun ay sénégalais lañ di ay wolof jàng alquran mokkal ko bind ko ay kaamil kenn dëkku ñoo jàng alquran kenn dëkku ñoo bind ay kaamil kenn dëkku ñoo jàng xam-xam kon nag duñ ko fi wàcci dem di déglu naar boo xam dañ ko fabriqué déglu ay naar yuñ fabriqué Ibnu Xusayma nekk Saalihu Fawsaan ak Albani Koosor yooyu noonu ñun dégluwuñ ñooñu yéen ñooñu yéen leen intéressé te la tax ñu intéressé leen mooy asaka yeneen fay jële ak ONG yeneen fay yóbbu ñun nekkuñ ci loolu ñun yàlla dañ koy jaamu li wàcc kepp amul la neen jaamuñ ko ngir ay sec jaamuñ ko ngir ay financement jaamuñ ko ngir ay ONG jaamuñ ko ngir ne jox leen ñu alal ñu tabax jàkka ñaata la
nga ne téeméeri million boo ñëwee def ci ñett juróomi million tabax sa kër jënd sa 4x4 waaw. lii mooy première question tontu bi ci wet googu. dana ñëw nag ci grand théâtre ak ya fa xew yépp ak jéem gi ñuy jéem a jaxase xeli nit ñi ci masaalik naan sëñ bi neen wa baax duhum yooyu Xalil loo doon wax danañ ci ñëw benn par benn. loolu sëñ bi dafa généraliste fépp fu nit ku baax nekk te mbubboolu baax te doonoo ko yow lay waxal comme yéen ñooñu rek. la ma ci gën a naqar nag mooy Xalil Lo ba muy wax wa baax duhum yi lan moo tee mu waxaale la Sëñ Tuubaa wax ci ña wedd tasawuf la wax ci wahabis yi waxaale wu ko la mu wax ci wahabis yi du ko waxaale la mu wax ci ñi contre nit yàlla yi di leen weddi ak di leen saaga loolu waxaale wu te loolu ma nga ci Masaalikul Jinaan waaw. ba des mooy sëñ bi waxut minal awliya minal ru'asa la wax loolu tamit danañ ci ñëw beneen jotaay. dana ñëw ci wax ji Ameth Lo wax ne daa am ñu nekk Touba bëgg gën a daari alxuraan yi biir Touba loolu danañ ci ñëw parce que demewul noonu. la mu wax ci ne am ñu nekk Touba da wax yàlla yante bi lu leen neex loolu danañ ci ñëw parce que loolu tamit demewul noonu. gis nga Ashabaki dafa waxoon lu am solo daf ne pour nga nekk ab wahabisme maanaam pour nga doon wahabisme maanaam sart bii tax nga mën a doon wahabisme faaw da ngay mën a fen maanaam moo lay permettre nga mën cee bokk. moo tax fu ngeen gis nit ku mën a fen rek envoyé leen ko wahabiste yi waaw pour nga mën a doon wahabisme il faut da ngay mën a fen. soo mënee fen ba am coupe jël drapeau fen soo demee mën ngaa bokk ci ñoom mais nit bu fekkee du fenkat mënut a bokk ci wahabisme. kon pour nga mën a doon ab wahabisme dangay mën a fen mën a sos mën a tuumaalaate door koo doon parce que Ameth Lo yooyu mu wax yépp amul demul noonu dafa sàcc film bi. gënuñoo yeewu nag fii bataille psychologique boo fi teg mën nañ koo teggi bu sa xel dee daw 100 ñun suñ xel mi ngi daw 1000 kenn ëpp ñun xel lu fi waaye wax rek xam nañ ko. kon yooyu nga wax naan daa am ñu nekk Touba taxawal seeni kuréel di wax yàlla yonent bi lu leen neex loolu danañ ci ñëw. li nga wax ne Touba dañu bëgg génne daari alxuraan nangam loolu demeewul noonu waaye nag Ashabaki rahimahullah waxaloon nañu ne pour nga maa doon wahabisme sart bi mooy nga mën a fen. waaw soo mënee fen rek moom am nga 100% pour maa doon ab wahabisme te yooyu fen yooyu yëpp dana ci ñëw benn par benn. ak bidaa ba ngeen fa def muy woote grand théâtre loolu nga xam ne kenn mësu koo gis ci diine kenn. ak yi ngeen doon bañal waa nit tasawuf yëpp ngeen xëy nangu ko yooyu danañ ci ñëw beneen jotaay. ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. xam naa am na question bu ndaw boo xam ne danaa ko posé ndax dama koy bañ a fàtte mu jëm ci wàllu fëlëg ngeen jàppale ma ci. fu ngeen dégg boroom xam-xam astronome ci àdduna tàmbale ko fii Sénégal ngeen jox ko question bi ndax intéresse na ma trop. fu ngeen dégg kuy wax ci xam-xamu astronome muy nit ku ñuul baa nit ku weex baa nit ku xonq baa mu dëkk Sénégal wala ci Afrique wala Europe wala àdduna fu mën a doon ngeen ko jàllale sama question bii. ku ko mën a tekk ci français tekk ko ci ku mën a tekk ci arabe tekki ko ku ko mën a tekk ci waneen làkk bañ man maa tontu ci question bi. astronome yépp laa ko laaj maa ngi fii Touba posé question boobu. question bi maa ngi koy laaj depuis 2 fukki at ak juróom-ñaar mi ngi ci man amaguma tontu li 27 ans ngi nii may posé question bi te kenn tontagu ci maa ngi koy fàttaliwaat waaw parce que 94 ba léegi question baa ngi sama bopp waaw ñun suñ gëstu yu ñu doon def maa ngi sama benn rak booba ñu ngi ci daara ji di jàngal Quran jeexal wuñ sax téere Yaasin di gëstu nag man may def samay gëstu bopp ci wàllu astronome ak yépp lu ko aju ci nature bi ñu wër ci tàngoor wee ngelaw li ak yu baree bari ak ay seetlu ak wàllu calcul booba lañu question bi di ko doon ba léegi ñu ngi koy laaj waaye maa ngi dellu fàttali question bi depuis ñuy nekk daaray njurul wala ñuy nekk ñaaru à 91 ba bi ñu nekk njurul 92 ba bi ñu nekk xelkom 93 ak yeneen daara yi des yëpp ba fii may waxee yéen question baa ngi fi tege. mooy dafa am jamono boo xam ne naaj wi dafay tàng jër tàng ba boo génnee mu lakk la nga xam yow dangay xam ne tey naaj wi dafa tàng ba nga ko yëg ci sa yaram xam da lay wóor na jant bi dafa tàng waaye suuf si moom day sedd guy suuf si moom amul benn problème maa nga ca doxal sa tànk du la lakk. mu am jamono boo xam ne nag suuf si ci boppam mooy tàng tàngoor woo xam ne mënoo ci teg sa tànk waaye jaww ji moom du tàng jant bi du tàng du la lakk fenn bu mën ngaa génn ndox ci naaj bi fekkee sol nga ay dàll waaye du yëg tàngooru jant bi waaye boo tegee sa tànk ci suuf
suuf si dee tàng ba doo ko mën a dékku moment boo xam ne suuf si mën nga cee dox sa tànk mais boo génnee ci naaju da lay lakk da nga koy yëg loolu laay laaj lu ko waral loolu ñun moom la ñuy laaj moom la ñuy questionné mboolem astronomie yi ne ci àdduna yépp ñu ngi leen koy questionné tàmbale ko fii Touba ba ngay génn Sénégal ci réewu tubaab yi ak réewu américain yi yépp rek ñu ngi leen laaj question boobu mboolem juróomi kon fu waaye nekk rek te mën a jotal laaj ba mën koo xam ñu ngi koy posé li ñu tëj na mooy fii kenn mënuñoo jaaxal parce que yuur gi ne seen bopp yi moo ne ci noonu li ngeen jàng ñu jàng ko lu ngeen fi wax ci àdduna dañ koy topp àdduna dañ koy topp ñun néewuñ fii rek du tëdd ko yeewoo ko lekk ak naan yi yu toore jooro yi néewuñ ci pour yéen wahabis yi ngeen xam loolu ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix di ko sàkku ci yéen wahabis yi nag ñi ngi nekk ci njurum imam Ahmad ibnu Hanbali yoone yi ci la wahabis yi nekk ci am ngiram waa saxodee ay Hanbali yoone lañ imam Ahmad mooy ñeenteelu boroom ñeenti ngir yi mi ngi génne jamono 164 ci gàddaay gi 164 ci gàddaay gi mooy téeméeri at ak juróom benn fukk ak ñeent mi ngi faatu 204 moom mooy imaam Ahmad ibn Hanbal am ngiram moom la wahabis ñuy topp nee nañu ci moom am ngiram lañu sukkandiku imaam Ahmad moom nga xam ne dañoo wax ne mu ëpp xam-xam ci boroom ñeenti ngir yi daana ànd ak doomam di bóof ci bàmmeelu maxruuful karxiyu di fa ñaan su ko doom bi ne yow bàyyi kii mooy kan kii xamul dara di mu ne ko lu ñu doy xam-xam lu du bëgg a mel ni jëmmam ji loolu seen borom ñi moom ngeen topp daana sukk ci bàmmeelu maxruuful karxiyu muy ab sufiyanki di fa ñaan soxlaam di fa def tawasul ngir yàlla may ko su ko doom bi ne bàyyi li ngay def mu ne ko dangaa xamul ñun xam-xam yu ñor yépp bëgg a mel ni kee tax kon ngeen def très attention ci waxi nit ñu baax ñi imaamu Shaafi'i bu mu géntee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko neel imaam Ahmad danañ ko nattu waaye su mu ñëwee natt ba am na ay ngëneel yu mu ko war a jox kam yónni ñëw wax imaam Ahmad loolu fekk imaam Ahmad dafa toog bi mu ko waxee loolu imaam Ahmad dafa summi ab yéeréem jox ko waa ji ne ko dama pour wan la sama mbégte ci li nga ma nettali maa la ko bégalale jox ko mbubbam ba waa ji dilsee ci imaamu Shaafi yi wax ko imaamu Shaafi ne ko lu mu la jox mu ne ko mum yi la ma jox ne naa ko barkeeloo imaamu Shaafi dafa jël mbuma daal koy tooyal ba mu tooy mu sol ko ngir ne na barkeeloo mbu moomu ñaq wi imaam Ahmad daan ñaq ci mbu moomu ngir liggéeyal xam-xam ngir jaamu yàlla mu tooyal mbuma sol ko ngir ne na ko barkeeloo sol mbumi ci tooyaay bi ba mbumi fendi mu door ko delloo waaja barkeeloo loolu ci la bokk dañ leen ko nettaliwaale nag ndax téere yu wér yëpp indi nañ ko ak yeneen yonent saa seen nga xam moo gën a màgg ñëpp ba Seydina Omar di aji màkk dana ko boo demee nag may fasaaleel mooy nag may ñaanaaleel Omar su muntoon a ñaanaaleel yonent bi du ko wax nag ma ñaanaaleel mooy nag ma fasaaleel mooy fasaale bi murid di wax foo jëm Touba nag ma fasaaleel wala muy nga ne foo jëm Tiwaawan fasaaleel ma foo jëm Kaolack fasaaleel ma loolu dara néew ci lépp diine la ngeen bàyyi xel loolu ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.